di la ziar. positionnement géographique. d'accord. mbaa yaa ngi ci jàmm. sant ak muñ di sant. alhamdulilah xam nga man tardé ma de koo xamante ne ja ubbi rajo bi. 4 heures ba léegi. moo tax kenn tudd la de. kon wax ji am nañu ko moom. wax ji am nañu ko moom. ñooña. waaw ña ko moom xam nañ ko xaar nañ ko bay bëgg a dee. ñu ñuul ñu ñaaw ñu gàtt ñi. ko tontu nag yow maa ngi lay siyaar bu baax Ajaratu Lisa Georgia. waaw. siyaar Bubsu. maa ngi lay delloo ziar gu wér. salle de sport bi nga bëgg a def na xam naa ne boo ko defee. ubbil ca wet ga. cantine buy jaay. reen wi faj tooy. wala clinique rek. non clinique sax day compliqué ñun ay wolof lañ tooy wolof lañuy lañuy tooy garabu kel waaw moom kay na cantine kii rek. ñooñu yor seen cantine di jaay garabi wolof daal. sunguf ak reen ak yooyu parce que xam naa ne ñi fii boo leen bëggee sport loo bu ne. dana tar ci ñoom. Dior. waaw. kaddu gàngo ko. yow nuyul auditeur yow itam. nuyu ma leen. nuyu woo leen. def naa mbir de. gis nga. nuyu leen nañ koy maa ngi leen xaar. di nuyu bu baax a baax. fay nañ la. sant leen gërëm leen. kenn du ñoom bi lay waxal. naka jekk ma xam ne seytaane day ñëw. xamoo ci dara day ñuul ñaaw gàtt. madame sama droite nuyu mon ami. mon frère de substitution. Ndoye Bane moom sëñ Touba. jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. lii saa. di ziar El Hadj Boub xaw ma kañ lay dem Màkka. xanaa yoon wi Màkk gii dina dem maa ngi moom ay ànd. man damay yóbbuwaate. waaw mais da ngaa war a dem nag. damay yóbbuwaate. bala nga yóbbuwaat da ngaa war a dem. man damay yóbbuwaate Màkk. waaw kon baax na yóbbu ñu bokk. maak sikk. incha allah nga yóbbu ko ca turandoom. incha allah ñu koy ziar. di ziar auditeurs yi bu baax a baax. sànq dafa am ay pël yu ma woo ni ma Ndoye Bane bi mu toll ci escalier yi. Ndoye Bane gaaw leen ci xalaas bi bokk ñun dañuy sàmmi dañ leen di déglu pare doog a sàmmi gaaw leen bokk. léegi bi mais moo tax man la bul tardé. waaw kon de tardé naa càmm gi. tardé na càmm gi Ndoye Bane da ngay xam say responsabilité ci réew mi. man na xam nga dama cee tekkiwul ci réew mi lu bari de. déedéet da ngay xam say responsabilité mënoo kii nii nit ñi toog di la xaar nga bëgg a tardé. dama tekkigul dara ci réew mi rek. dina ñëw lépp dina ñëw. waaw lépp ndànk. incha allah lépp ndànk. mbaa yaa ngi am jàmm. cembe yi de baax na moom. cembe. les cembe la. mu ngi toj Géejawaay ak Pikine nag pii rek ak tali bi. ak sama portable bi. naan moom waaye bub si les forats cembe yi saf na sap. mais yooyu noonu. waaw bari si sànq. nee ma booy. mais booy lii garaaw na. Mamadou Mouhamed Ndiaye ne ko lii nga mel ni chinois ci man. Mouhamed Ndiaye na bàyyi yi muy def day sóob. mooy yow. jógee fii naan ngaa boog yu kenn xamul. ko toj nan Dakar ak banlieue beeg yëpp ba pare fii. c'est que gars yi dañuy war a raatale daal raatale na fépp. ngaa wala dul def loolu. waaye su bi mu ñëwee fii yàgg na. moom. yaa ngi nañ bàyyi nekkee. kuy dund da ngay def yi fi kuy dund. kon nag baax na express am na. express ma ne express yi ma def yi ma am yëpp mujj naa dem enregistré ko. waaw man mi de express yi ma am ñu ngi ci yoon ngir nekk enregistrement. waaw. kon nag ñu bañ koo wax ñu denc ko. bala ñu see kenn raasaatu. doy na waar de. waaw kon fu ñuy tàmbalee. ñu tàmbalee fi Bane. waaw. kii benn femme la boo xam ne dafa ñëw ndax jaaxle xam nga lu ko jaaxal. mooy nee na sëram dafa am doom bu góor bu am 36 ans. nekk Belgique. bu am fa nationalité toog fa jabaram nag mi ngi fii. nee na daawul toog semaine bu mu dul déggante ak yaayam. waaye toog na 3 weer déggantewul ak yaayam yaay jama nga France. lu ne nag xalaat na ko. yaay ji jóge na fii ànd ak délégation ñu dem wër mbeddi Belgique yépp gisuñu ko. xamuñu lan moo ko tëye. ñu jaaxal nag bu fekkente ne maanaam dañ koo tëj ci kaso. ñaana luñ leen ko nañ avertir ay mbokkam. nee na bu fekkee dafa faatu. ñu wax leen fu ñuy fekk seenub néew. mais c'est pas normal su ma juumul novembre. ba léegi. fu ne dugg nañ fa yaay jeeg jabar jeeg moom mi xamuñu fu waa ji féete ca Belgique. porté disparu. merci beaucoup. jaaxle nag la def moom ci explication dina la jox détails yu bëri. kon ñu déglu ko jox ñu. man daal Mouhamed lu ma fi indi leen la jaaxle lool te ñu nekk si njàkkare suñu doom daal moo réer sa Belgique ku ñuy wax Abdou Karim Gueye juddu le 20 décembre 1979 amoon ndax nationalité belge di doomu Yacine Diop ak Sélé Gueye Abdou Karim daal Belgique la nekk da daan dégganteeg yaayam toujours yaayam moom France la nekk chaque semaine dañ daan wotante téléphone waaye depuis novembre daal la yaayam gëj a am nouvelle si moom léegi nag yaayam da koy woo du ko jot léegi yaay ji pour moom sa xëy na peut-être du dara mais bu mu toogee ba 20 décembre nga xam ne mooy anniversaire am
toujours anniversaire bu jotee day woo yaayam woowul yaayam yaayam mi daal di koy woo ba sonn jotu ko bu mu ko woowee ba sonn jotu ko yaay ji nekkoon xaaral 1er décembre fu mu jotee Karim fu mu mënta nekk si àdduna dina ma woo le 1er décembre bu mu jotee woowul yaayam yooxu nag man sama doom kon nekkatul ndax boobu ba léegi maa ngi yaakaar waaye yaakaar bi fii la yem parce que boobu ba léegi Karim woowu ma kon Karim jàmm dalu ko noonu la yaayam jógee France dem Belgique ànd ak borom këram am fa ñaari fan bu mu demee fu mu dëkkoon nekkatu fa gisul dara si moom def na recherche yi foofu dem na si hôpitaux yi dem na si commissariat yi gisuñu dara yaayam nag jaaxle tiit boobu la yuuxu nag woo ay mbokkam ne nañ ko jàppale pour mun ko rechercher doomam ji bu dee dafa dee ñu gis kooram bu dee it mu ngi dund ñu dimbali ko di ñaan nag le président de la république son excellence monsieur Macky Sall mu jàppale ñu si di ñaan la monsieur le ministre le ministre affaires étrangères ñu jàppale ñu si ak monsieur Souleymane Jules Diop ministre des Sénégalais de l'extérieur ñu woo waa droit de l'homme di woo waa RADDHO di woo waa Horizon Sans Frontières ku ñu mën a jàppale ba suñu doom ji feeñ ñu dimbale ñu te yàlla rek tax ndax fi mu nekk jaaxle nañu jàq nañu ndax nit boo ko gisulee bu dee dafa dee gis kooram wala bu fekkente ni boo dafa nekk bërëb ñu jàppale ñu gouvernement bi dimbale ñu defal ñu recherche pour mun gis suñu doom. ni nga waxee am na 36 ans c'est-à-dire du xale magum jëmm la kon liñ mën a jàpp mooy bu fekkee faatuwul yàlla tere fa mu nekk moo fa bàyyi boppam dafa am soxna wala. waaw am na soxnaam fii la nekk moom moo nekk foofu waaye moom daawul toog une semaine bu dee jàmm rek dal na ko daawul toog une semaine te du jokkantoog yaayam moo tax fii mu nekk ñu tiiti yaayam jaaxle parce que yaayam nee na xam na doomam moom bu nekkoon si jàmm kese kon du toog diir bi mu toog te woowu ko. yaay ji fu mu nekk. yaay ji moom France la nekk loolu nag moo tax ñu jaaxle lool tiit nañu jaaxle nañu. ndax mën nga ñu expliquer nu mu mel moom xale bu góor la nii macha allah dafa ñuul te dafa njool daaw rek la fi ñëw vacances de Sénégal otom la dawale Belgique ba Sénégal xam nga kooku mag jëm nga bu muy ñëw réew mu toll day jënd foofu pis woo yaayam téléphone di nga naan yaay ñaanal ma 8 jours la def si yoon bi ñëw Sénégal bu mu ñëwee vacances am jeex mu delluwaat boobu muy dégganteeg yaayam mais daal depuis mois de novembre la yaayam gëj a am si moom daal benn signe de vie defu ko moo tax yaayam jaaxle na fi mu nekk ma nga France dafa jooy bay bëgg a dee ñun ñi nekk fi lekkuñu naanuñu boobu ba léegi si njàkkare lañu nekk jooy nañu ba amatuñu rongoñ sonn nañu ñu ngi ñaan képp ku ñu mën a dumbal def ñu recherche suñu doom ji nga jàppale ñu te yàlla rek tax bu dee dafa dee ñu xam bu dee dafa dund it ñu xam loolu daal Mouhamed la ñu ñaan yàlla. ma tur bi. Abdou Karim Gueye judd ñaar fukki fan si weeru décembre le 20 décembre 1979 Salé nag lañ dëkkoon yaayam Salé lañ dëkkoon Mbour foofu lañ dëkkoon di doomu Yacine Diop ak Sélé Gueye am nationalité belge waaw. li may wax nii du jàll quoi mais. ëpp na. ma leeral tuuti. bala ma koy wax lii may wax ni du jàll. xam nga léeg-léeg nit dafay ñëw. def benn enregistrement. après nga koy enquête. au delà de ça sax. ngay jël yeneen information. voilà am lu ci am. numéro ba réer la. léegi bu numéro bi nekkee ci enregistrement bi. foo dem da nga ko fay fekk. mais comme Alioune Diassé ba machine am réeree ba léegi bopp bi daa explosé. waaw dafa xaw a daa réerale. moo tax mu bàyyi ca waaw loola. dëgg la mais Diassé dafay dox nii rek mais fan yi normal. mais yow non. problème ba faju na. ban ci ma bàyyi. baax na. machine ba moom feeñul. waaw. ay amaan na beneen machine. waaw. bu gën ba mu yoroon. fu mu ko jëlee. suñu benn xarit bas. waaye du benn xarit. du benn xarit yow nga naan mii la. ñëpp xam nañu. coow li. moom mii la. bas. ma ne ko moom mii la. yow ñax problème machine nga yàq machine bi. déggatuñu Vincent. li ma mën a xam ba mën ko xam daal. mooy yëf ya moom. waaw saafarawu na naam machine ba feeñagul. waaw. waaye. xaritam ak doomu baayam. Boubacar defal na yàlla. mu bëgg. wutal ko beneen machine bu baax a baax. waaw mu bëgg koo jiin nit ñi nag. mi ngi noonu mais xam nga rek. xam naa day ba ñu sori ci wax ji. non dañu am benn xarit bu tudd bas. nekk mi ngi ñëw. non. ba léegi. kon tegal musique. waaw. dafa am benn xarit bu tudd Bas. eggale ci bas mi eggale ci bas waaw mi. Bas nekk multimédia. superstore. du noonu la de. multimédia superstore moo ñu taxawoo noonu. jàppale ñu noonu daal ci machine boo xam ne ma nga jóge ba Amérique bu mu déggee mbir mi daal. mettit non boy mais boobu
mais machine bi non grawul naa si jàpp quoi. waaw moom daal moo si jàpp noonu. ba yëf yi xaw a demee nii daal. ñu koy gërëm. nag dafa am ay machines yoo xam nga am ordinateur yomb na. waaw man mi di wax ak yow maa ngi benn mag. dafa machine ci machine yi. waaw. ni studio amee ci studio yi. waaw noonu la machine amee ci machine yi. waaw man nag xaw ma machine bu xew rek lay am nag man. machine yu xew yi rek ngay laay daawaati jéeg del laa yoroon fi mu nii maa ngi ci aspect. su gars yi demee ba mag xewi ci man ci lay doog a am mag. mag moom amaguma ko moom. nga yow am nga mag moom am na mag moom am na mag. man aw ma mag de man lu tax man aw ma mag. mag. waaw sa grand frère newul seen kër. ah Mohamed Ndiaye mi ngi grand. Mohamed ni sa grand frère yaa ne mooy sa mag. kii bu newul sama petit frère nu muy newee sama grand am na yaa ma ne mooy sa mag. déedéet. bu ngay défilé Miss École maa nga woon ci jury ba. fexe ko yow ba ñuy. dama laan sàccal ay points rek dama laan sàccal ay points rek. baax na. waaw fu ci topp. waaw. fii ci topp. ginnaaw booy soo femme boobu nga xam ne bëgg na ku ko dimbale. ndeysaan. man daf ma réeré sax ndax nee na Souleymane Jules Diop mooy ministre des Sénégalais de l'extérieur. xam naa dafa juum. yaakaar naa defal na ko usurpation de fonction bi. Souleymane de. mais en tout cas ndaw si suñuy wër waa ji nañ ko wër. ci directeur des Sénégal de l'extérieur Souri Kabala. Souleymane Jules Diop ma nga woon foofa waaye ay jamono dañ ko yóbbu PUDC waaw. moo tax waaye moom xam nga liñ naan kuy bëgg a daanu buñ la joxee paaka sax nga jàpp ci. ñi mu interpellé ñëpp am ci ñoom yaakaar. ñoom Horizon Sans Frontières droit de l'homme ici président Macky Sall. monsieur Mankeur Ndiaye. nañu ko dimbali. xam nga moom problème am du ko paasal doomam mu ñëw. mais nañu ko dimbali ci Belgique ñu xam kooku ñuy laaj ci yan condition la nekk. bu dee yàlla tere dafa dundatul. ñu xam. bu dee dafa am lanteeg yoon ñu jàpp ko ñu xam. bu dee nag daa gis xale tubaab bu luqi bëtam mu takk ko toog ak moom. ñu xam. ndax réew yooyu réewi tubaab yooyu mel na Sénégal foofa. am fa information ci nit lu gaaw la. nañ ko dimbali. waaw ndeysaan. wëral ko doom ci. beneen xalaas bi ci topp. waaw. voilà. ginnaaw da nga koo bari le. leene. waaw lim ci yor bari na de car macha allah. xalaas yi. non leene leen ñu bind ne. jasneer. aka bari jasneer car. acca bisimilah. xam naa la de ah. ñoo fi sax man. mbaa kii xam nga lu ko dal ah. da ngay loué. bant. noo am koy na boutique yi loué grand boubou nga dem loué grand boubou def sa spectacle delloo. man nag tubay rek laa loué woon jour tabaski am na tabaski goo xam damaa loué tubay jënd sous-vêtement bu bees. waaw xam nga soo ko solee day mel ni mbuum maa ngi ci biir. ma toog rek yéen donc moom. def naan di waaw def naan 6 heures ma delloo tubay ji. c'est sa seulement. seulement waaw. foo ko loué woon. ah fii nii ci nu mu tuddati camp pénal. waaw am na benn tailleur bu nekk foofu bu jàkkaarloog buntu camp pénal bi. waaw sama benn waay faal moo ma joxoon tubéy ji loué wu ma ko quoi dama abal tubéy ji. ma dem jënd sous-vêtement téeméer sol samay marakis toog. julli jiwu ma woon mel ni yére baa ngi ci mel ni yére baa ngi ci biir. toog ci buntu akay nandite. waaw tiir yaa nga naan naan. akay nandite. bul woddu wax ji da nga naan ak a jublang. xalaas bi. Mouhamed Nabi Sila moo ñu ko yónnee. benn femme la boo xamante ne ji li muy def romb na sàcc. xam nga nu mu koy defee. en tout cas daal yóbbul na benn jaaykatu jesner 96 mètres de jesner. 96. 96 mètres de. duñ ko nangu parce que xewoon na fii. waaw xawoon na fi. duñ ko nangu waxoon nañ ko fii kooku tam bàyyi ñu door ko ni. système yi bokkul. ah système yi bokkul. amul xew nii après maa ngi dem sama kër après indiwaat. xam nga nu ñuy def. ñu déglu. ñu déglu ko. samedi benn femme dafa ñëw suñu kër di ma seet léegi man fekk jour boobu nekk ma foon dama liggéey woon léegi bi mu ñëwee mu ni suñu waa kër man lay seet pour ma wan ko sama copine bi jaay jasneer suñu waa kër ni leen kooku da dafa liggéey dangay dem ba mu wàcc mu ni mënul dem ba mu wàcc dafa yàkkamti moom léegi suñu waa kër woo ma ban ma wooyee ma leen man wàccaguma 13h laay wàcc léegi ndekte ndaw si ma nga toog di ma xaar bi ma wàccee fekk ka fa après ma nuyonte moom jàmm sante man ko loo bëggoon mun ma dama bëggoon dafa am ku ma booleeg yow ki mu wax nag dama ko xam moo tax mais man ndaw si xaw ma ko léegi dama am ku ma booleeg yow pour comme ça nga woon ma sa copine bi jaay ay jesner parce que li ma soxla dafa bëri man kooku de amul mbasin moom dimbali ma ne parce que li ma soxla dafa bëri dama war a ngénte ji nii man ko am waaw man ko léegi xaar ma wala kooku laajal la ka ba xam am na léegi bi ma ko woowee kii ni amul man ko mais nee na li mu si bëgg dafa bëri kii ne ma léegi ñëw leen ma xool bi ñu demee mu man ko kii laa la doon wax maire bi léegi maire bi wax ak kii
kii ne que man de aw ma mais boo bëggee comme que li nga si bëgg dafa bëri man mun naa def commande bu 23h dina ñëw léegi bu subaa nga ñëwaat même ni que man mënuma bàyyi ba 23h parce que instant bi dañuy yàkkamti ki ma koy jox mi ngi jëm ba Tamba te 3h la war a dem kii ne que kon bàyyi ba ngoon ma dem wuti ko marché mun ko jàpp si rek dimbali ma rek boo bëggee sax mun naa la jox paas léegi nga dem kii ne que ma damay togg añ mun ko jàppale ma rek nga dimbali ma ngir yàlla parce que 3h jot na ba pare kii tamit ni ko waa garaaw indi ma dem léegi kii ba mu demee mu jox ko paas kii dem marché li jënti jesneer yi ñëw indil ko léegi ba mu ñëwee mu tànn ba doyam ni ma léegi dañuy ànd suñu kër parce que tamit damay jaayale ay greffage léegi bu ñu demee ma woon sama sœur yi couleur yi ma tànn ba xam ñoom neex na leen wala neexu leen fekkee neexu leen ñu choisir man ko woon bàyyi ma photo ko bu ñu demee nga wan leen couleur mu ma dee du génn ba ma ko waxee loolu mun du génn man ko léegi kon garaaw kii tamit d'accord man ko léegi nañ dem bu ñu demee kooku bu tànnee après ñëwaat fii mun ma waa léegi ba ñu génnee ñu dem ba war a egg ki ma war a woon ma booleel ki mu ne man la moo ko booleeg man mu ma léegi déedéet xaaral sax ndax sama tante bi mi ngi marchanda di ma xaar te dafa war a dem léegi ma wan ko après ñëwaat fii si salon bi man ko waa garaaw ñu dugg si taxi bi mu jox ma 1000 francs ni ma fay borom taxi bi ma jël 1000 francs fay borom taxi bi ñu dem ba marchanda ñu war a wàcc ma topp ko ñu dox tuuti mu daal ni ma su ma duggee dafa am tamit keneen ku fay jaay mbasin te sama mbokk la day met parce que moom 13000 lay jaay te kii 11000 lay jaay man ko loolu de moom dëgg la mën ko léegi kon damay taxaw si buntu bi xaar la ak mbasin yi nga dugg woo ko mu ni moom bu duggee kooku day naan ba tey parce que da leen topp mën ko léegi woo ko téléphone mu woote daal di dama juum du kooku sax après mën ko incité waata mu woote waat daal di kooku da ngay génn fi nga taxaw fi nga toog si biir ñi da ngay jóg pour ma wax ak yow man ko waa kooku ni ko waa léegi ñoom ñaar ñuy wax téléphone man nag xaw ma lu ñu xaw ma ne da doon woote xaw ma daal mu kii man maa ngi taxale mu wax ba pare daal di ko sax léegi bàyyi sax ma yebal xale bi ma àndal mi ngi sol chemise bu weex bu dikkee nga xam day dikk rek nga jug ànd moom génn moo waxee loolu sama xel xaw a daw tuuti mais après ma daal di ko kon bàyyi damay jox numéro man su ma demee ba si buñ kër moo woo ko léegi mu ma déedéet man ko kon nag man du ma dem parce que man xaw ma foofu bay dem mun ma bàyyi ma teg téléphone man ko léegi kon yow kay jëndal crédit sa portable nga wax ko mu ma dee après mu insisté man ma insisté man ni kii daal daf may tardé xaaral ma dem woo ndaw si rek génnaat kon bi ma duggee si kon bi di woo ndaw si ma dugg laajte kër googu ñu ma foofu rama amu fi man ko kon xaaral ma dem laajaat ko ban tuuram ma génn fekk ndaw si dem léegi ba ndaw si demee fekk dafa am keneen ku mu ne wax si du ko ma yaakaar xam na kooku man tamit ma jël oto dem laaj ko kooku ni xamu ko mun ma dafa ñëw daal ni Mame Mbacke moo leen boole de laajte seen kër ma indi ko seen kër après léegi nag man nga kon nañ dem si salon ba ñu dem si borom salon ba ñu laaj ka borom salon bi ne moom teyoo tey kenn ñëw xamul sax kooku après si laa woo borom mbasin yi wax ka léegi nag mbasin yi ba tey gisuñu ko moom la ñu 96 mètres presque 1 million et quelque. mais famille ñoo tàng. mais kii ute naa ak sa gañaaw démb bi ah. sama gagnant 1 million bi. non gagnant bi moom dafay kii rek dafay cuub. di jaay waaw gars yi di ko yónnee. gars yi di ko yónnee di ko fay par Orange Money. tranquille ute naa ak moom. mais kii mais lii. kii de ban lii amoon na fi. amoon na fi indi woon naa ko fi même chose ah. même nii lañ. mais femme bi boobu fii la woon Dakar la woon. Dakar la woon fii. ah Dakar la woon 96 mètres Jesner. waaw. mais léegi kooku xoolal koddaayu at la. kon daayu at la wala 96 mètres ku ci nekk ci ñun mën nga ci ñawlu de. ma dasa man 10 mètres benn grand boobu kii 10 mètres benn grand boobu kii 10 mètres benn grand boobu muy 30 mètres. waaw hein yow 10 yow. déedéet lu tax man 10 mètres yéen bu ngeen defee 10 mètres li ci des ngeen jox ma ko. yow mètre ak genn wàll. déedéet li ci des da ngeen ma koy jox. yow yéen 10 mètres El Hadj Assane Gueye. déedéet. non Aja San nag 10 mètres tuuti na. ay 13 mètres la. yokku leen ba tey 14 15. yokku leen. Babacar Fall 8 mètres. déedéet El Hadj Assane. ñaata mètre lañ sàcc. 96 génne ca benn. benn rek moo koy ñëwaat. déedéet moo cay des bu ñëw la moo ba ciy des pare. bu ñëw la. 95 yi lay ñëwee grand boobu. grand boubam nag daa mën a rëy de. ci see ma mat rek. boobu toog li ci penc bi firi ko. ah ba mu toog non El Hadj Assane c'est du style El Hadj Assane c'est du style. non il m'a fait aimer le grand boubou. amul tax Assane du jot cadeau anniversaire. ay grand boobu ma seer. te grand boobu rek lay sol. mais nag yéen fekkewu leen Assane Gueye temps yi muy Baraye. yéen fekke Baraye. yoroo ci ay photo. Baraye yar naa ci photo kay. non El Hadj Baraye. Assane muy baraay. El Hadj Assane mu sol bu sol jam jooy. jam jooy kay. dal jam jooy yu guddi yi. waaw. jam jooy yu guddi yi def pantalon bu ñuul tóoj ko def ceinture. ba yore mouchoir tóoj. bay kii sol Oxford bu jaune. yore mouchoir.
di fomp kanam xam nga dafa ñeme ñaq di fomp kanam gi nii non loolu jar na lu ne. yow foo gisee yooyu. ah ñoo nekk doon Walfadjri bu muy soog a jóge Thiès. jamono jooja la. waaw. bi mu demee Dunia ndeysaan jóge Dunia dellu Thiès jóge Thiès ñëw Walfadjri ah non Alaaji Assane bu baraaye rek. ba war a dox xam nga usine la dëkkoon dañuy doxee Walfadjri ba usine yàlla man tey ku nekk yaa ngi sa oto dañ daan doxee Walfadjri ba usine dem néegu Paco toog. est-ce que. di fa attaaye. naan war nga. damay def journal damay def sàpp dëggin daat saay ba midi su ma paree xaar ko mu def journal 13h ñu ànd jiitle di dox. est-ce que. waaw dox nag jëm néegu Paco. fa la ñuy toog attaaye. chez Paco. chez Paco. chez Paco wala chambre Paco. fa ci topp. en tout cas daal dóorkat yi. muy góor muy jigéen. dañuy def attention nee naa keroog ba mu ko tegee dama ne la marchandise. xaalis sa koy jëlee ci boutique. ne ay topp moom ma fay la kii yu kenn xamul. waxaatal ma dégg. marchandise. xaalis moo koy jëlee ci boutique ba. dëgg la waaye da bopp su kër bopp su laay dugg fii rek nga jox ko marchandise mu topp. da lay xam nga lu ci gën a doy waar. waaw mooy leer mooy du jël 96 mètres yëpp dem di ko jaay. da koy dagg. da koy dog-dogee. léegi bu ñëwee di la ko jaay doo xam ne ci yii la bokk. dëgg la dal naan sax damaa jógee Mauritanie. te daale ay kii. wala mu placé ko sax ci entreprise yi ku ne jënd yaakaar ne yaa ca nekk. ma lancé waat appel animateurs yi. yi animé di am ay jeux. numéro yi ñuy joxe. en direct. borom numéro yi ñu ngi leen di xaw a rey de. mais man musuma joxe numéro. non waxuma dama généraliser. man damay lay jël ci suuf. waaw. nga jël sa numéro ci suuf. waaw. rajo xel a koy def. waaw xel a koy def de. rajo. waaw xel a koy liggéey. waaw. xel mu rëy doo dégg ma boo bëggee joxe sax sa numéro ma jox la sama numéro sa son man la déet. waaw instant jël ko ci suuf. waaw parce que ñi joxe seen numéro yi ci kaw Mouhamed ñi ngi leen di gaañ de. après gars dañ leen di woo. même ñi nga xam ne dañoo réerle dara sax ci communiqué yi ñiy joxe seen numéro yi ci kaw. am na ci benn maire boo xam ne ay kayitu impôt mag yooyu la réerle. ñu annoncé ko fii démb. de semaine passée. mais maire bi ñaari gaa ngi koy roppat lu doy waar. maire yi man la woo dem man ko ñooñu dañ lay dóor. lekk nañ ci moom presque fi mu ni ay 25000. maa ngi kayit yi damaa voyagé maa ngi ko indi yónnee ma xaalis ma kii ko. xaaj rek noonu lañ koy def di ko rocci ba mu kii. mais loolu it chaque jour ñu wax ci. waaw wax nañ ci ku réerle dara bu la jaaxle jàpp ba tax lu ñu la defloo nga def ko. for naa ko indil ma ko. boo ko indee ma jox la. paas bi ma ne la lebal boo ñëwee loo leb ma doublé la ko. maa la ko wax bu ko jaree na ko indi. maa la ko wax waaye ay yónnee ma indi ko. def ma kii ak. service transfert argent yi yàq na réew mi. yàq na réew mi mais yombal na tamit liggéey réew mi. mais xam nga loo abusé mu ëpp. waaw yombal na réew mi. waaye joor danaan la yónnee ma 10 000 nga ne ko fi mu ne damaa sori mu ne la kii ma ko. mais boobu nag maa ngi ciy waaj a def ngan thème bu rëy service transfert yi. parce que damay envoyé xaalis BOPS. 50 000 BOPS dem di retiré ji 50 000 bi ñu retiré ko bala muy egg. ñu bari affaire boobu li ñuy dund jamono jii. ak bari te soo demee di ko lijjanti pour ñu delloo la sa xaalis. ak ay yàgg kenn du la ko jox. ak ay yàgg. waaw mais loolu nga cee jot. waaw mais loolu duñ ko réglé. mais ñëpp ki ko jël am nañ carte d'identité. waaw xam nañ fu mu ne. mais duñ ko toppatoo. mais loolu nag loolu rocc. waaw beneen bi topp mooy dañ la yónnee xaalis nga nekk ci fitna. waaw gis benn point boo koy raté dugg mun la awma xaalis. waaw. point bi amul xaalis. amul xaalis. waaw. ëpp na. loolu dafa léegi laa versé yoruma sombeek. loolu comme ñoom dañu ne dañoo bëgg yëf yi accessible. waaw mais nañ ko rendre accessible. am na ñoo xam dañ koy def te mënuñu parce que man ñii ñëw ci man par jour di ko kaas te xam nga doo ci bëgg a dugg quoi parce que da nga yàqal. dooleel ma réseau bi baaxul. non réseau bi baaxul. tey réseau bi baaxul. waaw réseau bi baaxul dinaa la indil réseau bi baax na. dinañ indi benn xalaat. ay gars yi xarañul. ay gars yoo xamante ne ji dañuy yëngu ci dem ci réewi tubaab yi naar yi. di fa indi benn pâte dentifrice. waaw di ko jaay. am seen beneen concurrent boo xam ne moom it loolu lay def. mais concurrent bi dafa am benn rajo bu nekk ci réew mi. dafa sponsoriser benn émission. concurrent bi ngir yàq marché ñële. mu dem ci émission boobu mu sponsorisé. ne leen ñee contrefaçon la ñuy def. yàq seen marché. ndeysaan. ñooñu dem ci rajo boobu pour ñu jël leen. ñu bañ. ndeysaan. léegi ñooñu. ne leen ci liñ ko waxee. ñee dañu sponsoriser émission bi bu leen neexee bàyyi leen ba seen temps jeex ngeen ñëw sponsoriser émission bi lu ngeen bëgg ñu waxal leen ko. est-ce que. léegi nag ñooñu man dinaa leen indi. comme dañ ñoo sant de leen dénoncer injustice. ñu def ci luñ mën rek. incha allah. bu subaa ngeen loolu ñoo ngi leen di déglu. femme boobu ma la doon wax ak juróomi doomam yi. waa
direction bi ñoo ko bàyyi Diouf. ñoom ñoo ko récupéré. direction petite enfance. waaw ñoom ñoo ko récupéré yóbbu ko centre Gindi. ndaw sa ak juróomi doom yi. alhamdulilah. voilà yóbbu nañ ko foofu. ña ngi leen lay toppatoo ñuy félicité ñoo ko bàyyi Diouf bu baax a baax a baax. alhamdulilah waaw ndaw saa nga fa daal anam yi doy waar. doy waar félicité ñoo ko bàyyi kay teg ci centre Gindi. waaw waa centre Gindi ndax bu leen gàddoo woon amul fu mu leen jëmee du leen yóbbu këram. waaw ñun tamit ñu dolli si félicité Ndoye Bane mi dem gis ndaw si. photo ko filmer ko daal di ñëw wax ko fii ci rajo bi ba ñu mën koo jël. voilà ñun tam ñu la ciy félicité kii moo ci dox jéego yi colonel men ma ca Ndong. Assane Ndong waaw Assane Ndong moo ci dox. kon ñu ciy félicité colonel Ndong. waaw Assane Ndong bu télé ba. bu TFM waaw ñu ngi koy ziar bu baax. fu ñuy tëjee. waaw bii nag moom li naan sama mbira. bi Mouhamed. ñaari femme ñoo wax. ndaw si dafa am frère. bi fi toogee ba léegi ay femme rek nga fi toogee. waaw femme yi def femme ay tax ñuy dund di. femme rek. mu ne. femme baaki doomam jël lañ leen yóbbu. waaw femme bi ñu sàcc. waaw femme bi yóbbu mais kii. nu mu tuddati këyitu domaine yi. waaw femme la. léegi nag tey. ku garaaw ga. doublé nga femme bi nag léegi ñaari femme la. même yi ma envoyé bii. ay femme lañ. yow xam naa suba lay jàll. bii nii. ndaw si dafa am rakkam bu góor xaw ma magam bu góor. boo xam ne dafa nekk fi Sénégal amoon fi jabar. ci ay waxam nee na ma waa ji drogué la. ñoom ñoo ko daan dimbali di ko envoyé xaalis di ko jàppale ak yooyu pour mu mën a yor jabar ji yor ay doom mais dem nañ ba gis ni waa ji jaru ko mu daan dóor jabar ja ba jabar ji ñaan ko baat mu fase ko. mais waa ji dafa téye ñaari doom yi. ñaari doom yi góor yi ci biir kër gi. waa ji doo nga fa nekk ak ñaari doom yu góor yi. mais waa ji day drogué wu ci kanamu xale yi day tux ci kanamu xale yi day mànd ci kanamu xale yi di torturer xale yi magam bu jigéen moo dénoncé. bi mu dénoncé ba pare jabaru waa ji mu tàggool. ñëw teg ci ba tamit dëggal li mag ji. xam nga tey da ngay sëy nit sax tas ak moom. mag ju jigéen ja mere la. mais mag ju góor jigéen ji. ak ex jabar waa ji ñoom ñaar. ñoo nekk fi mu nii di xeex pour jël récupérer xale yi nga xam ne ñoo nekk ci waa ji. te nee nañ suñu récupéré wul xale yooyu nekk ci waa ji. xale yi dinañ doon ay drogué. jéem nañu def tout bunt yëpp fëgg nañ ko mais mënuñoo jot ci xale yi te ñemewuñu waa ji. est-ce que ndax waa ji ci ay seeni wax nee nañ waa ji dafa violent. loolu de protection de l'enfance ko moom. waaw mi ngi noonu. ñun dañuy teg rek. suñu autorités yi woowee. ñun wax leen mbir ma fa mu xamee fa mu xëyee ak na mu demee ñu dox ciy jéego. ginnaaw ñoom dox nañu mënuñu ci dara. doxalal. ay ca Vincent. dañu am benn problème boo xamante ne ni yow rek lañ si yaakaar gannaaw yàlla sama frère bu ma bokkal ndey ak baay dafa nekk koo xamante ne dafa tàqali ko ak jabaram mu wàcce ko ak ñaari doom ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk ak moom ndey ak baay ñoo yore woon kër bi di ko jox añ reer ndékki comme que bëggul jub topp si yoonu bon bi ñun ñëpp ñu ne kenn du ko dimbaleeti kenn du ko joxati benn dërëm bàyyi ko kër gi moom kese mu luyu ko ay nit ñu mel na ñoom ñu ngay xeex di xuloo ay jaasi sax dañ ko fay yëkkati xale yi nekk foofu kenn ki mi ngi am 12 ans wala 10 ans kenn ki am 8 ans seen jàng dina yàqu seen avenir dina yàqu suñ gisul ku ñu dimbale xale yi amul ku leen toggal suñu añee si kër bi tey su ëllëgee ñu reer si kër bi ci des duñu sol yére bu set duñu sol dàll suñu jàngee tey su ëllëgee duñu jàngi ils sont malheureux te dañu bëgg ku ñu dimbale seen vie dafa nekk en danger xamuñu lan la ñuy defi ëllëg wala la ñuy meli ëllëg te ay xale yu góor lañu seen papa baaxul guddi baaxul bëccëg ñu bokk ndey ak baay mi ngi mànd mi ngi drogué da leen di ko yónni ñu koy indil mu koy def ci seen kanam te xale dafay copier ci waajuram su ko neexee day toog ba ay 1h du matin xaaji guddi mu génn leen si mbedd mi ñuy eere si biti na leen dem leen seen kër yaay bu ñu demee seen kër yaay su ëllëgee mu dem jëli leen boole ne ay saaga ndey bu ko neexee daf leen di dóor ba da leen di takk da leen di yeew xale yi ay magum jëmm lañ su ngeen leen woowee laaj leen dinañ leen wax exactement lan la seen papa di leen di def toujours jaaxle nañu xamuñu ban moyen lañ mën a am pour récupérer xale yi le plus rapidement possible parce que seen vie fi mu nekk nii ils sont en danger depuis 1 an mi ngi leen téye moom kenn te mënu leen yor nanguwul liggéey kër ga la jàpp luyee ko ay département par département di fayee ko di def yu kenn xamul di def loo xamante ne dara la ci yàlla bëggul
xale yi daal dañu sonn daal ku ñu dimbali lañ bëgg seen yaay dem na tribunal dem na police d'abord la njëkk a dem police ne ko il faut mu dem tribunal mi ngi yéeg tribunal ka danger depuis 1 an mi ngi leen téye moom kenn te mënu leen yor nanguwul liggéey kër ga la jàpp luyee ko ay département par département di fayee ko di def yu kenn xamul di def loo xamante ne dara la ci yàlla bëggul xale yi daal dañu sonn daal ku ñu dimbali lañ bëgg seen yaay dem na tribunal dem na police d'abord la njëkk a dem police ne ko il faut mu dem tribunal mi ngi yéeg tribunal ka wàcc seen yaay mënul toppatoo loolu yépp ba jot si xale yi nu mu gën a gaawee moo tax ñu doon la woo di ñaan dimbal xaaral ma jox la seen yaay mi ngi nii taxaw nekk man la yaayu xale yi dama bëggoon ku ma jàppale ci sama doom yi ñaar lañ sax ñaari góor dem naa tribunal dem naa police mënuma ci dara ginnaaw yàlla nag ma yaakaar la nga dimbali ma ci ak ku ma déglu rek nga dimbali ma ci te yàlla tax sonn naa torop bëgguma xaalis bëgguma dara mu récupérer samay doom rek laa bëgg te xale yi bu ma leen bàyyee ak seen papa duñu baax waaw te ñooñu xaw ma dinaa amaat yeneen doom wala déet ci ñoom rek laa yaakaar ginnaaw yàlla maa ngi ñaan yàlla ku ma ci mën dimbali ma récupérer samay doom parce que seen papa mënu leen a yor bu leen mënoon yor ma bàyyi leen ak seen papa wante mënu leen a yor day tux ci seen kanam day naan ci seen kanam da leen di dóor surtout sama doom bu góor bu mag bi du koy dóor ba yeew ko yenn saa yi mu fanaan loolu lim ci biti la ñuy fanaan même man mi seen yaay noonu la ma daan def day ma génne ma fanaan ci mbedd ba bët set léegi gisatuma xale yi la koy def xale yi sonn nañu duñu lekk duñu naan koñ ba ñoo leen di may ñu lekk ñoo leen di may ñu naan te ñàkkuma nag ay ñu leen dimbali wante xajulu ci kenn damay ragal sax mu rey xale yi parce que benn saay day màndi jàpp xale yi di dóor man damay ragal sax mu rey sama doom yi bu ma leen mënee yóbbu daara sax ma yóbbu leen ñu jàng ji alxuraan loolu rek laa bëgg ku ma ci dimbali te yàlla moo tax sonn naa trop bëgg naa jot samay doom 1 an ngi nii mënuma fexe ba jot samay doom sama njëkkee boo xamante ni ñoom bëgg nañ ma dimbali wante nanguwul jubóowul ak kenn mu ngi toog moom kese xale yi te wóorul damay ragal sax benn jour mu énervé rendi xale yi wala dara parce que sañ na ko c'est une drogue xel bi nekkul ci moom dem naa police nag dem naa tribunal fu ne dem naa fa mënuma fexe ba récupérer samay doom man ragal naa xale yi tamit ragal naa ci xale yi torop xam naa ne man samay doom bu ñu màggee foofu duñu baax man xam naa loolu lu nekk lay yónni xale yi sàngara sax da ko yónni xale yi di naan seen kanam di tox yàmbaa seen kanam loolu lépp mënuma ci dara waaw ku ma ci dimbale nag te yàlla tax loolu rek laay ñaan bëgguma xaalis bëgguma dara ku ma dimbale rek ma récupérer samay doom laa bëgg. loolu de buñ ci jugut gaaw dina compliqué de torop parce que fii gis nañ fii ba tàyyi nit rey fi nit daggate ko fii ci ñu réew te boobu gis nañ ni affaire bi di ñëw ñu koy négliger waaw ba loolu am dorog ci boppam moo ni mel mooy tàggale nit ak sagoom muy def naka su dul noonu di def nu mu warul def xam nga tey ji bubs su jabaru waaji rek waxoon nga mën a am dut mais ki njëkk a wax moog waa ji ñoo bokk ndey ak baay te tas na ak ndaw si comprendre nga donc ñoom ñaar suñu waxee la même chose wax ji day crédible donc na autorité yi jéem a gis Mouhamed Ndiaye mii ñu jéem leen woon fan la ñu jéem a jàppale xale yooyu man de ñaari lecture laa ci am bu fekkente ne li ñu wax dëgg la parce que je dis bien bu fekkee li ñu wax dëgg la sénégalais amul lu mu mënul fi mu ne mën na kii mu la paas ne la sëru waa ji la tegoo ko bët man teguma ko bët buubs tegu ko bët mën naa nekk am joor mujj rek ne ko kaay waxal na pour gën a gonfler histoire bi mais est-ce que am nañ ci intérêt sénégalais ñooy juger bu fekkente ne niñ ko waxee aussi noonu la amee femme bi jur doom bi jaanam wàcc na xam nga lu tax fii la mën a yam du dem ca kër ga di dóoranteeg waa ji du jamanteeg moom yéeg na wàcc na dem na justice gisul lu mu xam ñëw na ci média yi wax na ko barki démb la ñu fi dégg Thiès benn boy bu naan prince faat maam ji daggat ko ñu naan anto xelam ak da doon tux yàmba ak dugg na fii génn fii nit kuy dorogewu tàggoo nga ak sa sago ki jël say doom déjà ki jël say doom di leen fanaandoo ci biti doo ko baax ak luñ la mënti def li indi loolu dana indi leneen te wax ji sax mooy góor daa mënta yare xale
góor tal na leneen lu dul xëy nekk ci xale di sang ka fomp ka non loolu mënul nekk même bu lu si doon amul benn problème na jël doom yi jox ko seen yaay moo leen jur di loxom bañ caa jóg femme bi nag fi mu ne bu weesoo tey ji leneen lu ci am jaanam wàcc kilifa yi réew mi ñi ko war a lijjanti ñooy porter responsabilité protection de l'enfance et je dis bien nag bu fekkee li wax dëgg la ñiy mettit lu tey ji ci suba ci journal wolof bi xale yu bari yi yalwaan loolu tam ci seen prérogative la mais lii bu continuer au-delà de yalwaan mais ay bandi la ñuy doon xale boo ko joxee benn éducation bi bu màggee fa muy mujj mënu laa jaaxal loolu dëgg la dëgg la te lii dafay bari très sensible di toxi boon ci sa kanami doom di mànd sa kanami doom lu doy war la loo xam ne daal suñ ci jógul du baax waaw ci jógul du baax war nañ leen a jàppale bu baax xanaa pa waa ji day kilifa ci réew mi noonu du kilifa sax mooy xam nga kër goo dem am na téeréeru kër ga waaw kër goo dem mais xam nga léeg-léeg yenn kii li la koy may mooy da ngay am ndomba tànk ci réew mi nekk kilifa bu ko defee voilà buntu buñ fëgg nga tëj ko parce que tamit nag lii femme bi wax nii bu ko waxee ca kanamu police wala gendarmerie ba tribunal gëmoon ñu bàyyiwaat ko mu dem te joxaatuñ ko doom même bu amul lu mu leen dundee dëgg la maa ngi leen di gërëm baax na affaire à suivre rek à suivre nañ ci suite bi daal weesuwul jël gone jox ko seen ndey man daal suite bi daal loolu la mbaa seen maam mbaa seen tante waaw mais na jógee ci loxoy waaji rek na jógee ci loxoy waaji rek yónni xale pour mu jëndi dorof de indil la ko si biir kër de mu jëndi dorof jëndi yu ñuy naan ak yooyu moom xale moom waru koo jëndi ñuy gal wax ndi ko xale waru koo jëndi mag sax dooru koo jënd waxtuma la xale mais fête yi passé xale bi ñu joxoon cadeau ci 25 décembre mu ànd ak papa ji dem di wane yaay ji cadeau bi yaay ji ne ko foo ko jëlee mu ne ko sama gelu papa ma ko may xale lu mu gis lay wax xale yi kay moom kay oui mais boobu garaawul beneen non looloo tëj xale non am na bu koy tëj mu ne ko sama gelu papa ma ko may am na beneen bu koy tëj waa ji nga xam ne moom ñu baal ma ci kàddu bi doxaan rek lay def gelam ñëw fa fanaan fa di ñibbi di solu ne ko jot li ma sama silib bi waa ji tu ne gis fa ñaar xamu ci bu mu ci moom ñu yendu jàmm jërë ngeen jëf xamoon naa ne di ngeen ma sës si miir bi miiru wis bi xoos ma au revoir jërë ngeen jëf au revoir di